nan la ñuy wax. asalaamaaleykum sëñ bi. maaleykum salaam wa rahmatulah. maam dañu doon laajte ci li nga xamante ne mooy li nga nii yor nii sa loxo di ko jaay muy ginaar man la mooy différence bi entre ginaar ak ganaar. ginaar ak ganaar. ginaar ak ganaar. diggante ginaar ak ganaar. lan mooy seen différence. lan mooy seen différence. ginaar ak ganaar daanaka boo xoolee benn la ndax suñu maam yu njëkk ya ganaar lañ doon wax léegi la gars yi commencé naan ginaar. ginaar mooy bi ñuy lekk mais beneen bi moom yaakaar naa boobu mooy boo baaxul quoi. ginaar moo gën ganaar ndax ginaar mooy gi nga xam ne dafa duuf te baax ganaar naka doon cumbur soo xam ne duufut baaxut moo ñu koy woo ganaar. ginaar de mooy gu góor ganaar mooy gu jigéen gi. ginaar gi mën na doon genn ginaar mais ginaar yi nag ginaar yu bari lay doon. ginaar gi bu fekkee togg nañ ko ba mu ñor la ñuy wax ginaar bu fekkee ñoragul nag ganaar la ñuy wax. bon ginaar nag moo njëkk a am avant ganaar di am. ganaar mooy ginaar bu góor quoi ginaar moom mooy bu jigéen. bon ganaar dafa am ganaar mooy buy nen ginaar mooy seq buy sab ci olof. ah kanaa seen lekk quoi. seen lekk. moo leen wutale. am ne daal dañ ko ci ganaar la ñu gën a bugg quoi am na ñoo xam ne daal ñii dafa kaaw a salté daal ak seen tànk moo leen di wute mais benn lan. waaw parce que bu ñu nee ginaar na ganaar parce que ganaar xëy na dañ ko gën a xàmmee ci géej te ginaar xàmmee wuñ ko ci ndox c'est ça. ginaar ak ganaar kay moom kooku kay ganaar kay la moo gën lu gën kay moo gën. kii dafa ne gii kii de gaa loolu de mooy différence bi. ah ganaar ak ganaar kay man xamu ko lekk rek laa ci xam togg mu ñor ma lekk rek. ñiy wax ginaar ñoo wax tur wi ñiy wax ganaar civilisation la. ginaar ak ganaar kooku si waxin rek la mi ngi mel ne nga ni Saalum ni Jolof bokkuñu tur bu ñu bokkoon tur kon ñu mën a bokk lu ñuy wax parce que boo demee Waalo buñ daan raxas gone laabu la ñuy wax boo demee Saalum dañ naan raagu bokkuñu loolu rek leen wutale. Gine ak gana gana moo gën a Gine bariwul problème loolu gana itam seen problème am nga Afrique yëpp Afrique la waaw mais Gine moo gën a calme ci gana waaw. Guinée moo gën a calme ci gana maam dañoo laajte différence bi entre ginaar ak ganaar. ginaar ak ganaar ah waaye ginaar ak ganaar ah loolu moom fay yaa am posé question bu xaw a garaaw di ganaar bu ñu lekk ou bien ganaar bu ñu kii man xaw ma lu posé question bi nga ma wax bu baax ba xam noonu. Papa ji jërëjëf.